Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e campagne deuxième session gardez-vous dem tour droit classe 2015. président naam. Sidi Ahmed Mbaye yoon teg na ko loxo. yëg naa ko. ñu ne dafa yor ay vidéo Sonko ak Adji Sarr. man gëwuma lool. yow kañ ngay jënd samay wax. te kii ñàkk na jom torop. est-ce que yorul vidéo bi tamit. tous yoruñu ko. tus nga wax de. tous. Sidi Ahmed Mbaye du wax dëgg bi. ñaanuñu ko yàlla. complot bi dina yàqu rek. ah loolu waruñ ko yàq. bu yàqoo lu mu lay jural. ay jafe-jafe. complot bi su yàqoo dina métti si maître. ci man mi lay gën a métti. maître sa gars yi porte nañ peut-être Sidi Ahmed de. yéen a ruux ngeen gay ni waaye nax na leen ba lekk seen 10 millions. caga beñe lañ koy nax. toxo. yéen ngeen jàpp nañ sa waa ji. ñun suñu yoon newu ci. koor gi ñaar fan la des. juróom ou 3. saa xaa koor gi la jàpp. ah koor gi nag xam nga bàyyiwul kenn de. est-ce que doo ci yokkaat 10 jours. juróom baax na. waaw ba tey defal loolu dégg nga. dinañ ko def bu ci yàlla ande. problème yaa ngay démarrer la problème yaa ngay démarrer. Sonko président day wàññi suukar si yokk koor. doy na lii mënatul wéy. xanaa koor gi dafa tar. dafa gën a tar. lu tax nga ragal koor. ñu lekkatuñu. kan moo lekk. ah loolu moo ma jaaxal nag. ragal na koor trop. Doro Gueye moom moo nekkoon au cœur de cette affaire maanaam moom moo doon joxe xaalis boobu 10 millions yi nga xam ne moom la ñu joxoon ki nga xam ne moom moo di Sidi Ahmed Mbaye léegi nag yoon daf ci daal di dugal loxo maanaam section de recherche bu Dakar ubbi na ci ab enquête fi ne ngir ñu mën a xam ñett ñooñu nga xam ne moom lañ ciy tudd maanaam Doro Gueye mi ñu ne moo joxe 50 000 yi Sidi Ahmed Mbaye mi gëmloo woon mi leen gëmloo woon ko yor na vidéo Adji Sarr ak Sonko ci salon de massage bi te yorul dara nanu seetaan yoon ak ñoom. waaye lu mën a xew. waaw. boobu ba tey coow li bëri na gisaguñu vidéo. est-ce que daan gis vidéo. foofu la point d'interrogation nekk. koor gi saf na. trop. Diop Fall salaatul. ilaha illallah. sallallahu alayhi wa sallam. allahumma rabbasihi. Assassins se rappelle ce qu'on lit. Parce que tout le monde, il y a un lien particulièrement entre nous à la jeunesse. merci. ah merci. ferme-moi. On a fait son fermement. merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.